di wax ni tey ñu ngi dalal Sissoko 30e édition foire internationale de Dakar waaye boo doon seetloo fan yi ñu jógee recevoir nañu gan yu bari gan yoo xam ne ni ay ministre lañ ñii nekk ay ambassadeur waaye tey ñenn nañ mën nañ ma poser la question lu tax ñuy accueillir Sissoko Habbatulah Sauda li tax ñu war ko accueillir dafa fekk président de la république Macky Sall dénkoon ma ndaw Sénégal ma bokk ci ñi nga xam ne ni dañ doon dogal pour que la question de l'emploi des jeunes ñu apporter ci ay solutions kon tey bu ma gisee liggéey bu muy def nii tey ak xale yi nga xam ne ni mi ngi leen di recruter ànd ak ñoom ci liggéey bi waaye li ci gën a neex l'islam bu mu jiital ci liggéey bi te loolu am na solo trop loolu tax ma sawar ànd ak moom parce que su ma àndee ak moom dina ma jàppale ci liggéey bi moom dafa nekk aujourd'hui opérateur économique bu nekk ci wàllu santé boo xam ne ni il est international te CICES est international xool leen ñi nga xam ne tey ñoo déplacé wu ñëw ci FIDAK bi 24 nationalités dëkk yi nga wax ni yëpp ñoom ñëpp ñu ngi fii kon tey kii ma recevoir nii c'est un ambassadeur du CICES loolu laa ko déy dem bëgg naa réew yooyu ñu xam lan la seq ak waa CICES ba nga xam ne CICES buy organiser foire bu mel nii ay opérateur économique jógee feneen ñoo participer suñu FIDAK bi loolu xam naa mën na ñun xam nañu nu mu démarré fii ci CICES personnellement daaw moo nekkoon sama première FIDAK ba ma ko ràññee dama déplacé wu dem fekk ko fii yëngu leen fii dem fekk ko fu muy defee production yi parce que man damay gis kenn du mën a tëli mais li ma gis mooy que kii war nañ ko gën a bàyyi xel